MC asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw MC nag ngay dundee tey match bi nga xamante ne mooy marié contre célibataire fii si Médina Layti. alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla bu wér julli nañ ko ren ñu julliwaat ko ay déwén yu bëri. bu mu toll nii macha allah taxaw nañ carrément pour defal booy affaire. waaw kon match bi day neex. match bi du yomb bu yombee rek baaxul. ñaata day métti. booy dinañ leen duma 3-0. 3-0 waaw leeral nañ. Mouhamadou Moustapha Ba tey di marié contre célibataire fii nii si Médina Layti naka ngay dundee match bi tey. waaw match bi xanaa fas yéene ñëw rek defaral booy bagage. yaakaar ngeen ne yéen war ngeen mën a defaral booy bagage. waaw tubaab danaan ce sont les vieilles marmites qui font la bonne sauce. maanaam. cin yu mag yi. cin yu màgg yi. waaw cin yu yàgg yi. ñooy defar sauce bu neew yi. voilà te comme aada la woon nag. chaque fois ñu dooroon leen. waaw dañ bëgg a nawoon fa woon rek. surtout que équipe bi daa am ay renfort am nañ ay booy marié yu bees. jeune marié quoi waaw ay jeunes mariés. boo yooyu xam naa ne moom dese nañ. waaw ñun nag moom dinañ gérer. kon yaakaar nga ne daal match bi daal dinañ gagné daal. waaw incha allah. ñaata nga yaakaar. waaw léegi bañ ñëpp mer daal nañ leen lonk benn rek. 1-0 1-0 rek patal rek bàyyi ko. patal rek waaw bàyyi booy ñuy daw ci ginnaaw Omar Sow ñu ngi lay bëggee. di la wax ne yaa ngi en direct fii nii si Médina Layti match bi tey di marié contre célibataire naka ngeen di dundee tey match bi. waaw tey moom kontaan rek parce que xam naa yu bëri yu passé woon fekkee ma ko quoi mais bii moom. fekkee na ma def maximum quoi. xam naa li ci kanam rawul bët. looy def booy bi tey. loo préparé booy yi tey. non li ci kanam ñu ngi gis. kanam ñu ngi gis lépp. ñu booy laa defaral ba. ñaara nga leen di dóor. non ñu mën naa leen 2-3 leer nañ. Boubacar Ba ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay sant. Boubacar Ba après feetu tabaski xam nga mbégte la ñu organiser benn match boo xam ne match amical la marié contre célibataire nga gis booy yi ñëw célibataire yi ñëw marié yi ñëw naka ngeen di dundee tey match bi. waaw muy lu ñuy rafetlu tout d'abord. donc di loo xam ne tamit day yokk diggante mag ñi ak ndaw ñi. di loo xam ne lu rafet la donc lu ñu cosaanoo def daaw malheureusement defuñu ko. ndax survenu benn décès mais ren alhamdulilah julli nañ ci jàmm. aussi di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. match bi moom préparé nañ ko ñu ngi nii daal. yaakaar ngeen ne da ngeen gagné quoi. ci suñuy compétence. maximum possible incha allah. avec une victoire. ngeen jàkkaarloo ak Gallo Mamadou Ndungu Gallo maa ngi lay ziar. waaw maa ngi dolli ziar baax. Gallo tey ñu fekk la fii si terrain bi ngay préparé match bi naka ngeen koy dundee tey. ñàkk a yomb rek match bi moom du yomb. parce que xam naa booy moom xëjuñ ci kanaan ñu def ndànk-ndànk. parce que sinon rek day métti quoi. dafa ñu def ndànk booy parce que booy ay gone lañ te ñun xëjuñ ci booy quoi. ñaar ngay dóor. xam naa ay 4-0 rek baax na. waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax Mamadou Seydou ngeen gis ko ni moom it aussi mu jógee fu sori jógee ba côté Mbour ñëw fii nii si Médina Layti julli si ñu organiser benn match boo xamante ne nag match boo xamante ne mooy marié contre célibataire moom mu bokk si marié yi Mamadou Seydou ñu ngi lay nuyu. oui ñu ngi lay nuyu tey. Mamadou Seydou ñu fekk la fii si terrain bi nga déguisé wu gis nga nii affaire yi nice naka nga préparé tey match bi. namm ko rek. parce que toog nañu lu yàgg football bi quoi. est-ce que loolu du la pénaliser aussi. non affaire bi xoolal c'est très facile. mu ngi si bopp bi léegi bagage laa la wax nii. kon booy pare ngeen pour fëgg leen. ba tey sama waay mooy loolu. mooy loolu daal ñun ñoo leen ay jàngal. gëm ngeen ko. oui kon da ngeen dóor. dañuy dóor. ñaata ngeen préparé. 2-1 pour boy. waaw gis ngeen dégg ngeen loolu. assalamualeykum on jarama ɗo. on jarama. ko honno paretoɗo a match o hannde. donc match on no mbiri noon ko match jokkere en ɗam quoi. donc match amical ɗum ko grande contre petit. donc ko ɓeydugo relation hakkude sukaɓe en quoi. vraiment daal yéen welay quoi. oui vraiment c'est amical ko fijo e jaleede quoi. ok merci beaucoup. Thierno Souleymane naka ngeen di préparé match en tant que. waaw match bi moom match bi du yomb. match bi day métti. grand yi nee nañ ñoom ñooy dóor 2-0. waaw ñoom dañoo seen xel rek lañ wax. mais kanam boo ñu dañoo taxaw physiquement. tactiquement dañoo taxaw. mais incha allah dañuy battre 4-0. 4-0 daal ngeen yaakaar ne war ngeen ko mën a dóor grand yi. Fatma Ndiaw yaa ngi en direct Médina Layti naka ngeen di dundee tey match bi naka ngeen koy préparé. yaa salaam rek gars yi ñoo ngi baaxul ñëpp. match bi nag match bu am importance la. te moom gars yi muy loolu du ñu may dara. waaw match dafa war a neex dafa war a saf. parce que jigéen contre célibataire contre marié lañ def. waaw. ki ngeen jàkkaarloo ni moom mooy MC gis ngeen si présentation bi kii nii moom mooy Bacci ngeen gën koo xamee si Alassane gis ngeen kii nii mooy Ousmane Diallo moom aussi si grand yi la bokk Gallo Mamadou Ndungu Mouhamadou Moustapha Ba si capitaine bi gis nga Boubacar Ba moom moo nekk si gardien bi gis nga moo téye ballon bi nii moom Mamadou Diallo moom aussi et Bambara aussi moom tamit léegi marié la mais jeune marié la quoi ak Ibrahima Diallo Mamadou Seydou Omar Sow gars yi ñoo ngi nii lii mooy équipe bu marié yi gis ngeen nice Thierno Ousmane Ba
oui naka ngay dundee tey match bi tey. waaw match bi franchement parlant ñu ko dundee tey. mooy fexe gagné match bi. fexe gagné match bi. baat gars yi bu baax parce que dañ ne célibataire ak marié. te ñu on a des célibataires. ah on a des mariés du moins pardon. léegi bon dañoo bëgg a jëfandu ci gars yi. daanu ci gaaw woon gars yi duñ seen morom. tey loolu moo ma indi fii franchement. ñaata ngay gagné. bon je veux que battre les gens. damay tëj nii léegi damay tëj waaw di leen wax ne rek ci kanam rek après match bi rek dinañ jëlaat ay interview ci kanam rek ok merci beaucoup gars yi.